daanaka koor gi yegsi na alhamdulillah yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekkee ko jàmm ñi ko fekkeewul yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may leen tiyaaba ak xéewal yi ci nekk. li ñu war mooy avant koor gi di ñëw mooy ku ci nekk yee salaat mooy yee salaat si yéene nga xamante ni koor gi bu ñëwee alhamdulillah nga dugg ci ak macha allah tiyaaba yu bari mais ak connexion direct. bu dee borom bi subhaanahu wa taala jël na sa bakkan avant loolu yàlla yërëm la ci fay la ci sa yéene ndax innamal amalu binniyat. ñaareel bi mooy fexeel bu dee da nga am ay bor weeru koor yoo waroon fay fay ko avant koor gi di ñëw ndax loolu sa digganteeg sa borom la. naam kon nang ci jóg dès maintenant. ñu bari dañ koy sàggane te mu nekk loo xamante ni ñu dañuy jàpp ni lu tuuti la taxsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim mais lu rëy la ci yàlla. bi ci tegu mooy fexeel bu dee da nga yoree bor tamit sa digganteeg mooy nit ñi nga fay leen tamit. naam ndax kat sinon loolu lëndëm lay doon mooy bés pénc waaye lëndëm lay doon ci bàmmeel. kon képp koo yoreel fexeel nga daal di koy fay nu mu gën a gaawee. xamuloo kañ la dee di ñëw xamuloo fan la dee di fekk mais xamuloo naka la fa dee di fekkee. kon loolu lu war la waaye fexeel tamit bu dee am na lu dox sa digganteeg nit ñi mooy seytaane fexeel loolu dañ avant tamit koor gi di ñëw. yàlla na yàlla may ñu fekkee jàmm sàmm ñu booleen ci ay xaritam allahumma amin ya rab.